أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñuy déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu waxtaan tey mu ngi aju ci atasawufu islaami wala boog atasawufu tariqul wusuli ila allahi taala. lu bari ci ay mbokk ak i xarit ba ñu sàkkoo ci man ma defal ñu ay ñoom lu mel ni waxtaan wu aju ci tasawuful islaam yi, bu la neexee nga ne soufisme wala sufiyankew ci lislaam nu mu ko gisee. xamoon naa sax xawoon na sax ci njëlbeen ji may xaw a dellu gannaaw ci mbir moomu, maanaam def naa ci ndànk daal ndax it dama xam ne waxtaan ci tasawuf wax la joo xam ne boo ci sóobu nga ci yoon wu am ay dégg. dégg yooyu nga xam ne yoon moom la am nag mooy mën nga cee wuti gisin ak ñeneen, mën nañ la dëkkalee feneen wala ñu waxee ko neneen, waaye dara ma tànnaloo yàlla rek ab diir boo xam ne bu gudd la, gannaaw gi nag mu feeñ rek ñeel ma ne bu fekkee mënoo jot lef ak yoonu ñi ci jaaroon nit war nga cee mën a jéem a wax, ndax it lislaam comme ni ma ko doon waxee ak ay xaajam wax ci lu bees di sotti lépp loo ciy wax rek na fekk waxee son na ko nga am foo koy teg, moo xam ci téere yàlla bi la, moo xam ci sunna la, moo xam itam ci waxu ay ulama yu mag nga koy mën a wéer. loolu moo tax nag bee ma ne man daal nit ku mel ni kuy jàngalee wala ku mel ni ku yore ay dong daal am na ay yoo xam ne waroo ci mën a noppi. lu yàlla la daal may ma jéem kenn sama kàttan ndax ma jéem a tëral lenn ci ay tomb ci xaraf yi mu dëkk, te loolu mën naa tax nit jëriñu ci nit jëriñu nit koo xam ne xëy na bëggoon naa xam waaye mënu la yër ak a liir lu bari ci li nga xam ne suuf yoon yi bind nañ ko ci loolu ñu tedd ñooñu, wala boo mu dégg ay ayaal quran yi nga xam ne wala xadis yonent bi wax ci mbir yooyu yëpp nga xam ne dafay tegtali wala dafay junju jëm ci fànn gi di sophisme muy tasawuf. li nga xam ne bind nañ ko nag ci lef moom mu bari na, am na ñu bari ñu ci bind, boo dalee ci ñu mag ñi ba ko dalee ci ñoom Abdul Qadir Jilani ak Mawlana Cheikh Ahmad Tijani li mu wax ci Jawahirul Maani, ak Mawlana Umar al Futi li mu wax ci Rimah, ak al Arabi bin Sayih li mu indi ci Bughya, ak Munyatul Murid ak Sara boobu nga xam ne mooy bu Futi bi ci Rimah ak yooyu yëpp, ak Imaamul Junaydi li nga xam ne ñu indi na ko ci sophisme, ak imaamul Bustani ak imaamul Nasi ak Busayri ak imaam Sha'rani Ali Harazim al-Ayashi
ak ñeneen xataa ci biir réew mi sax ay mag wax nañ ci ñu dëkkoon Kajoor ak ñu dëkkoon Bawol ak ñu dëkkoon Saalum am na ñu bari ñoo xam ne ci ñoom wax nañ ci ak ñu dëkkoon ci wàllu Ndar boo seetee benn téere bu ñoom Kashful Albas nga xam ne kenn ci ñoom moo doon wax ci wuñ ñi ak jéem a leeral lu aju ci faydu nga xam ne mbir mi ci sophisme la aju kon da nga xam ne ñi ci wax itam bari na waaye mbokk yi ñuy déglu nañu xam ne képp koo xam ne li ñuy tuddee sophisme wala sophiste yi wala tasawuf wala sufiyanke képp koo xam ne soobu yoon woowu dalaa yitteel daal mu nga xam ne yaa ngi bëgg soobu yoon woo xam ne bu gudd la wante bu jafe soobu la itam yaa ngi doxit ci doxuwaay boo xam ne bu gudd la wante yàlla ci baaxam mën na laa dimbale ba dox loolu ci dox boobu ba nga àgg fi nga xam ne ku fa àgg dañ naan àgg na fu àgg amut loola mooy muqaddima bi wala baraatul istihlal bi ci lépp lu aji ci li ma bëgg wax wante léegi foog ma définir jéem a xam ne lan mooy sophisme lan mooy tasawuf lan mooy sufiyanke bokk yi mu bokk yàlla xam-xamul islam yu bari tawxiid nga ca mooy xamle benn yàlla tafsir nga ca mooy firi ay alquran yi xadis nga ci mooy xamle waxu yonent bi fiq nga ci mooy xamle sharia ak yoon yeeg atte yi waaye tasawuf ma nga ca loola yi nag lan mooy tasawuf boobule pour définir ko damay seet rek ñi ci waxoon liñ ci wax ma wax ko Ibnul Xaaj dafa wax ci mat xel ab téeréem la wax joo xam ne définir na ci wala def na taxdiid lan mooy tasawuf ñu naan ko sophisme ña ca nekk ay sophiste wala ay sofiyanke waxoon na moom ñeenti way laa ciy indi waxoon na ne laysa tasawufu lubsu suufi tarfauhu wala bukaauka in gana almagnuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala ixtibaatun ka an qad sirta majnuna bal tasawufu an tasuu bila kadarin wa tatbaci alxaqa walqur'ana waddina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tula daari maazuna Ibnul Xaaj wala Ibnul Xaaj dafa waxoon ci mat xel ni tasawuf kat nekkul ne mooy nga sol der xar wala deru bu am leen diwul ne itam bi ñu wéyee wéy mu neex jàppale rek nga dal di jooy du loolu dong de bu yeboo mu bokk ci waaye du loolu dong de nekkul itam ay yuuxoo ki xaacu wala ak cigarette tëb di fecc nekkul itam nit kuy dajjeetu di tëb ay sàkket rek di maab ay ñab mu ne du loolu nga su ko defee loolu boo ko defee da ngay mel ni kuñ jinne waaye tasawuf daal sophisme daal mooy bu nekkee ci nit mooy nga sell ci sa xol du am benn jaxase doo jaxase yàlla ak yenn nga topp dëgg topp alquran topp diine ak it nag fu nga fekk gisees la yaa ngi mel ni kuy toroxlu yàlla ku ko ragal ku tiit ci say bàkkaar waxtu wu ne yaa ngi jàpp moom loolu la ci wax ka dëkkoon Faas muy Ahmad Tijaani waxoon na ne inna tasawufa ibaratun an imtisaal almamurat wa ijtinaab almanhiyaat moom waxoon na ne tasawuf day daanaka boo koy seet mën ngaa wax ni mooy topp yëpp yi ñu digle ak bay yi ñu tere xam nga ki sell ci yàlla ba nekk sophiste dëgg yi ñu digle yëpp daf koy def yi ñu tere yëpp daf koy bay wala yi ñu ciy digle yëpp da ci def lu mu mën yi ñu tere mu bay lépp ka dëkkoon Sall moom waxoon na ni inna tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahada wa man xala min hadihi fa huwa muddain haalikun la najaata lahu kenn ku ñu jàngal moom Sall la dëkkoon dafa waxoon ni sophisme daal wala tasawuf mooy xam yàlla te di yàq ci jaamu yàlla bi dara te da ngay dëddu àddina bépp tasawuf boo xam ne soree naag lii daal ka koy woote ne sophiste la mu ne déedéet kooka day woote lu newut ci moom te bu bawut loolu ku nar a alku la du mën a mucc naan kon xam yàlla wala xam ci yàlla
amul benn yoon bu ko nit mën a jaaree lu may nga sóobu bunti yoon yi nga xam ne mooy yooni sofiyanke yi muy yooni sofiste yi ndax seen yoon yi mooy li nga xam ne moo boolee diggante tawxiid bu wér cim ak sharia bu taxaw jonn bu du yàqu am tawxiid ba yàlla nekk yàlla bu wér cim te su sharia dara du ci yàqu loolu yaa ngi koy jaaree ci ba jaaree ci seen yoon yi te it la yoon ya rëdd na nga jaar ca waxuma nga tuddoo aw yoon rek te doo ca def dara kon bokkuloo amma ki naan aarifu billahi la naan dafa xam ci yàlla kooku muy kan boo bëggee def taxdiid man wala aarifu billah da ngay wax ni al aarifu billahi huwa man waxada allaha fi datihi wa sifatihi wa afalihi wa qaala fi samimi qalbihi wa xaalisi shuhudihi rabbuna allah summa استقام على العبادة امتثالا واجتنابا ووقوفا عند حدود الله تعالى. أنا عارف قال بوكو دون ديفينير يدف تحديد كم ما يعرف دغاي وخني موي كي ويتال يالا تي جمال واي ويتال يالا تي ملوكان ويتال يالا تي جفم دي te fekk ma ngay wax ci xolam bu sell te loola da koy yëpp di ko wax ci lamiñ di ko yëg ci xol yàlla rek kay sama borom te mu jub na mu jub ci jaamu yàlla di topp ndigal ya di bay tere lépp lu yàlla dalal di bu ko kenn jéggi bu ñëwee mu taxaw fa du jëm loolu moo tax ka dëkkoon Saalum loolu muy ñoon waxam jëm ni inna tasawufa huwa maarifatun wa ibadatun wa zahada ila axiri kalaam yi comme ni mu ko waxoon ci gannaaw amaan na wax jooju day dëppoo sax mën naa dëppoo li imam Malik waxoon radiallahu anhu ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamahuma faqad taxaqaqa Malikum radiallahu anhu askane nañ ko ne nee na képp koo xam ne xam-xamu fiq rek moo ne ci yow waaye li ñu tuddee tasawuf ni sufisme boole woo ko ci kooku fasiq la maanaam fasiq mooy kuy mooy yàlla te nëbbatu ko mu ne waaye képp koo xam ne sofiste nga wala dugg ci xam-xamu tasawuf ak melokaan ya waaye fiq nag muy attee ak sharia yi xamuloo ko kooku zindiq nga maanaam da ngay sañal gëm yàlla tey na bu sa kéefar waaye yéefar nga mu ne ku boole ñaar ñi nag kooku mooy ki nga xam ne moo dëggu loolu nag mën naa am fekk mooy li yàlla wax ni wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yaabudun bindu ma nit ak jinne lu may ñu jàmm lu may wax ni yàlla fu mu tudd nit ak jinne ci alquran jinne lay jiital door caa teg nit maanaam la ko waral nag moo di ne jinne dafay njëkk nekk nit te loolu alquran moo nu ko junjal wal jinna xalaqnaahu min qablu wal janna astafirullah wal janna xalaqnaahu min qablu min naari samin jinne mi muy iblis bind naa ko bu yàgg ci safara ci tàkk-tàkki safara fenn rek la yàlla tudd nit ak jinne te jiital ci nit foofu fan la ci alquran mooy fi nga xam ne yàlla dafa bëgg indi jikku ak yàq akuk yàqu ko diine yàqu xol foofu moom ak seytaane la ndax nit bu nekkee seytaane yàq moom nit ku nekk seytaane moo gën a foor jinne ji nekk seytaane foofu rek la wax ne shayatinul insi wal jinni ndax nit bu nekkee seytaane moo gën a foor ci yàq jinne ndax jinne dafa génn walis nit waaye nit ñi nekk ci nit ñi nag bu nekkee seytaane moo dàq yàq moo tax foofu moom la yàlla jiital waaye fu dul foofu fu leen yàlla boole rek jinne lay njëkk a bind wante loolu laa bëggoon wax dama bëggoon wax rek ni li yàlla ne dund ma nit ak jinne lu mooy ñun jàmm boo seetee bayaan bi ñaari mbir dafa njëkk a dàq bind gi bee nga xaw jaaxle mu daal di ko takk ak illaa su ko defee mooy dëgëral ne bind gi bind nit ak jinne kat du lenn lu mooy pour ñu jaamu ko rek moo tax mu ne womaa ni illaa kon loolu bayaan bi loolu lay joxe
ndax jaamu yàlla xaqiqatan yàlla kenn mënu ko jaamu lu may nga xam ko kon yaabuduni li mu ci na ma rek mooy ñu xam yàlla kon mu ne su ko jaamu dëgg-dëgg jaamu lu may nga xam yàlla itam kenn mënu koo xam lu may nga jeex ci moom yàlla nag kenn mënul jeex ci moom lu may nga dugg ci ngiram tasawuf nag man ko waxee woon sànq kon maarifatun wa ibadatun wa zahada dama wax ne ki nekkoon ci sàmm la waxoon mbokk yi nu bokk yaay xam-xam bu mag bi nga xam ne mooy tasawuf mu sophisme te mënal cee waxtaan dugul benn xam-xam buñ sos duut itam boo xam ne bidaay am na benn alimul Mauritanie bu ñu Mouhamed ibnu Cheikh Abdallah Tijani mu ngi bokk ci dongo yi ka dëkkoon Kaolack defoon na ci benn baas dafa waxoon ne baatu tasawuf inna isma tasawufi aw ilma tasawufi kaana mawjudan qabla al-islam wa qaala saahibu kitaabu lama wa qad dakara fi al-kitaab alladi jamaca fihi axbaaru makka an Muhammad ibnu Yasaar wa an gayrihi yadkuru fihi xadiisan annahu qabla al-islam qad xalat makka fi waqtin min al-awqaati xatta laa yatuufu bil-bayti axadun wa kaana yajii'u min baciid rajulun suufiyyun yatuufu bil-bayt wa yansarif wa qaala wa in saxa haadaa fa innahu yadullu alaa annahu ay at-tasawwuf kaana qabla al-islam قبل الإسلام كانوا يعرفون هذا الاسم وكان ينسب إليه أهل الفضل والصلاح بالنكي صوفي ركن والله أعلم العالم الموريتاني محمد بن الشيخ عبد الله damay indi waxam ndax wax naa ne islam nit bu ne si ci wax lu bees lu wér loo wax rek su wéree day am ko ko waxoon lu nekk gàcce itam nga gëstu ba gis keneen ku wax lu dëppoog la ngay wax ne diw neen loola dara nekk ci kon nag tasawuf amoon na lu jiitu lislaam la kooku wax nee na ku seet téere bu tudd kitaabu lamaa dana ko ci gis ndax téere la boo xam ne xibaaru makk yëpp nga ci woon am na fa xibaar bu mu wax ne mu ngi jëlee ci Muhammad ibnu Yasaar ak ñeneen ñu ne doon nañ indi benn xadis di wax naan xam-xam bi tasawuf la melokaan yi amoon na balaa lislaam ñëw mu ne amoon na benn jamono makk nit ñi daawuñ fa bari kaaba gi daanaka kenn ñëwatul di ko wër waaye am na benn waay bu jóge fu sori bu ñëwee wër ko rek jaamu yàlla demaat ñu naan kii di suufi la juloon suufi mu ne kooku nag fekkee wax jooju kay nangu nga ne wér na kon loolu mu ne kon day tegtale ne kon ndekkee tasawuf am na lu jiitu lislaam seetal falaasifa yu jëkk yi ñu Socrate ak Aflaatoon ak ñeneen ñëpp seen wax boo koy seetlu sophisme day dugg ci biir waaye dañuy dem ba ci biir rek ñu réer ndax bu nekkee sophisme bu dul bu yàlla bi rek ñu ci dee dal di réer moo tax dañuy wax a wax ba nga xam ne seen falsafatul wujudiyya dañuy wax a wax ba nga xam ne ñu ngi bëgg indi am ak yàlla dugg ci tasawuf rek comme l'islam ñëwut rek ñu dal di réer waaye ñoom ñëpp xam-xam boobu ñoom ñëpp wax nañ ci kon nag kooku daan nañ ko askane ni kii de mi ngi bokk ci nit ñu baax ñi yiw ñi ndax li nekk suufi mu ne wallahu alam boo delloo ci masdar boobu ma ko jëlee muy at-tasawuf al-islami bu ustaaz Mouhamed Hicham Sultan wax ji daa fekk lu mel noonu ak lu gën a leer lu gën a guddi daal kon xam-xam la buñ xam donte ba ci jamonoy taabi'uuna yi maanaam bu yonent bi demee saaba yi dem ña ca topp jamono jooju xam nañ xam-xamu tasawuf boobu ak nit ko koy nekk tey jamono jooju jamono ju gën la woon nag sikk nekk ci ndax Hasanul Basri kenn kuñ xam la ci lislaam moom ku ne xam na ne moom gis na lu bari ci saxaaba yi dund na ak ñoom taabi'i la waaye qad adraka Hasanul Basri jamaat min as-saxaaba radiyallaahu anhum tey boo demee ci téere bi ma la waxoon léegi muy marjaa ba muy lama dafay wax ni raaytu sufiyan fi tawaafi fa atituhu shay'an fa lam yaxudu gis naa benn sufi benn sophiste mu wër kaaba gi ma jël addiya xaalis jox ko mu bañ gis nga sofiyan yi ñu daan def dañuy dëddu àddina moo taxoon kee wax ne maarifatun wa ibadatun wa zahad dafa dëddu àddina ba kii boole alal jox ko mu bañ ne loolu taxu koo jóg loolu yëpp dafay tegtali ne kon nekk jamonoy saxaaba yi tur yi xamoon nañ ko li ko waral mooy Xasanul Basri yi dafa dund ak lu bari ci saxaaba yi te xamoon na wax joojule moo tax al sufi al Mauritani bi ma la tuddoon sànq
نينا أما عدم ورود ذكر التصوف وتوفره في عصر الصحابة ذلك يعود إلى أن الصحبة تسمية أشرف من سائر التسميات نينا بوي سيدنا الصحابة قم تصوف ak dikoy sophiste ñewon na ci seen jamono xamoon nañ ko te daaw leen ko tuddee bi dëkk bi ne lool dafay dellu ci ne booba dafa am aw tur wu gën a kawe gën a tedd turu sofiyanke mooy saxaaba bu ne di saxaaba la rek loolu dafa gën a rëy moo tax ci boobu lañ daan yem moo tax baatat saxaaba baatat sofiyanke seer na ci ba luñ tuddee ci sofiyanke waqad daaba fi axdaaniha asharat al awsaaf al xamida bu ne di saxaaba la rek lu man ay fukki melokaan yu sell yóbbaale na loolu bu ne di saxaaba la day tekki ne xam na day tekki ne sàmm na day tekki ne ragal na yàlla day tekki ne dëddu na àjjana day tekki ne dëggu na day tekki ne jaarkat day tekki ne kuy joxe bakkanam ngir yàlla day tekki ne bu gisee keneen day gënal kooku ci boppam day joxe alal waaye dafay muñ dafay dundale yii yëpp dafa dugg ci saxaaba moo tax daawuñ wax suufi yi dañ naan saxaaba rek yem ci lii la wax Sufyaan Suuri moom itam mu ngi dund ci njëlbeeni siècle ñaareel ci hijr moom itam suufi la woon wax na ci lu bare moom Sufyaan Suuri moom mu ngi faatu 161 ci gàddaay gi téeméer juróom-benn fukk ak benn ci gàddaay gi te moom nag day wax ne law lam yakun Abu Hashim as-Sufi lam akun aarifu daqaayiq riyaa mu ne jikko yi nga xam ne suufi du ko yare mu ngistal nga xam ne ay du xol la mu ne bu fekkoon Abu Hashim suufi bii xaw ma ko woon duma xam loola la ndax moom ma ko jàngal lii la Sufyaan Suuri wax kon nag ci qarnu thani hijri muy deuxième siècle muy qarnu wala nga ne maas ak maas la ko di wax arab muy wax qarnu tubaab na siècle kon maasub ñaareel ba ca gàddaay ga muy deuxième siècle may gënaaw téeméeri at yonent bi gàddaay ci la feeñ nag ay sofiyoon ay sofiyanke yoo xam ne yu bari lañ yoo xam ne itam booy seet mën ngaa tudd seeni tur ma jox la ci misaal ñenn ñoo xam ne ay sofiyoon lañ woon ci qarnu thani hijri te kenn mësut a weddi seen sofi googu ndax dafa dëgëral seen diine ak seen sharia muy Ibrahima ibnul Adham xam nga kañ la fi nekkoon 161 ci gàddaay Daawud at-Ta'i 165 la woon Abdul Wahid ibnu Zayd 177 la woon ci hijr Rabiatul Adawiyya 180 la woon ko jigéen la Al-Fadlu ibnu Iyad 187 la ñii pour ma tudd ko pour tudd ñooñu rek waaye ñu bari lañ waaye ma jox la ci misaal ci juróomi kilifa yi suufi yoon yooyu nga xam ne ci ñu njëkk ñi waaye mën nañ sax wax ñu ko jiitu mbokk yi ñu bokk yàlla al arif al Mauritani bi nga xam ne moom la tuddoon turam sànq te marja ci li may wax lu bari ma jëlee ko ci la mu waxoon te ñu tudd aw turam sànq dafa wax ne boo demee ci téere bu tudd Tashil li ulumi tanzil mu ne koo ki ko bind mooy Ibnul Jawzi wax na ci wax joo xam ne indi na bépp maanaa ak xam-xam bi nga xam ne alquran lamb na ko ci tudd ci tawxiid indi na ko ci tudd ci tasawuf indi na ko ndax tasawuf kat mbokk yi boo koy seet li ci alquran tudd ak la aju ci alquran te mu wax ci tasawuf dafa bari alquran li ci rot nag ci ay xam-xam yu yàlla yu ko jóg yàlla dafa bari la ca rot itam di xam-xam yuy tàggat bakkan dafa bari la ca rot di xam-xam buy leeral ab xol dafa bari ak yu leeral itam ba ci xol wala gisu xol ak li nga xam ne mooy laabal bakkan ak ruuxu ci fàggu ay jikko yu ñu sellal ci mu ne ci alquran bari na li ñëw ci alquran itam ci te teetloo nit ay jikko yu ñu ŋàññi yi nga xam ne suufi da cay mucc bari na loolu moo tax ma ne la maqamaatu suufi yoonu yi mbokk yi kuy sóobu yoonu suufiyanke na nga xam ne am na ay maqama yoo xam ne fokk nga jaar ci am na ñu ci jaar yëg ko am na ñu ci jaar te duñ ko yëg waaye boo ci jaaru doo mën a nekk mukk suufi boo xam ne bu sell la loolu nag lu ci nekk ñëw na ci alquran daf ko bombastan waaye dinañ ko jéem a génne fukki maqaama ak benn yoo xam ne maqaamu suufi yoonu yi la ñëpp ñu dox jëm ci yàlla danañ ci jaar
loolee moom ci alquran am na maqaama bu tudd maqaama sant da ngay dégg ñu ne sant maqaama la boo demee ba àgg ci maqaama muy taxawaay tolluwaayu sant nga xam ne yow doo xarabati sant rek loolu mu ngi ci alquranul karim alhamdulillahi rabbil alamin ñaareel ba am na maqaama bu tudd taqwa muy ragal yàlla loola ma nga feeñ ci suratul baqara gis nga yàlla ñoon hudan lil muttaqin am jub am na maqaama bu tudd dikru nga xam ne footul yaa ngi tudd yàlla ñëw na ci alquran fadkuruni adkurkum am na maqaama bu tudd sabru mu di muñ ba fa tolloo da ngay muñ wa bashir sabirin am na maqaama bu tudd tawxid muy wéetal yàlla ñëw na ci alquran wa ilahukum ilahum waxid maqaama juróom beneen muy maqaama bëgg yàlla walladina amanu ashaddu xubban lillah ñëw na ci alquran am na maqaama boo xam ne boo ca tolloo ci tasawuf tawakkul ngay def sukkandiku ci yàlla fa ida azamta fa tawakkal ala allah am na maqaama boo xam ne boo ca tolloo ngay def muraqaba da ngay fuglu yàlla foo tollu nga yëg ne yaa ngi nekk ak yàlla ma ngi lay gis ma ngi lay yëg inna allaha kaana alaykum raqiban alquran am na maqaama juróom-ñeenteel muy maqaama ragal ak yaakaar yaa ngi yaakaar yàlla waaye yaa ngi ragal alquran wax na ko wad'uuhu xawfan wa tamaan ak maqaama fukkeel mooy maqaama tawba boo ca àggee da ngay tuub dellu ci yàlla wa tuubu ila llahi jamian ak inna allaha yuhibbu tawabin lu bari li ci alquran maqaama fukkeel ak benn ci maqaamu suufi yoone yi dëgg-dëgg ku nekk suufi wala nga nekk lu ko wala nga bëgg ko nekk lu déglu ma maqaamu fukkeel beeg benn te mu mujj ci yi ma la diggoon daan la ko ci wax mooy maqaamul ixlaas boo nekkee suufi da ngay dem ba am ixlaas nag nga xam ne doo def dara jublu ci lenn lu mooy yàlla rek say julleeg say woor ak say asakaat say dimbaleeg say lépp rek yàlla kese mooy tax nga di ko def wa ma umiru illa li yabudu allaha muxlisina lahu diin loolu moom ci alquran suratul bayyina mu ngoo ko mbokk yi ñuy déglu kon wax ne man suufi laa wala suufiyanki laa yomb na waaye doon ko nag xam nga ne yombul te maqaama yi ku ci jaar xam nga ku ci jaarut xam nga ku ni mel xam nga ku ni melut xam nga ku ni melut nag te ne mel nga moo taxoon ma waxoon ca nekk Saalum ka dëkkoon Saalum nee na woon wa man xalaa min haadihi fa huwa muddain haalikun ku koy woote te doonoo ko nag ngay woote rek te mën laa yóbbu ci àll ak yii dafa bokk yii may wax nag الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم بكي يلا مقامي ما لا تدل léeg-léeg ay nit danañ ci wute ci liñ koy tuddee waaye loolu du dara lu mooy péeb yàlla ku ci nekk ni nga ci duggee nañ ca mosee la ñu mos daa tolloo nañ ko mosee daa niroo waaye ku ci nekk na nga sa machine mos ba nga mos ca péeb yàlla baag ca ndox mu sell moomu naan da nga ci naan yemu lay def moo tax maqaama yi mën naa wutee waaye ak mbiri nit ñi itam am na koo xam ne imaanam ni mu dëgëree ni muy mosay maqaama yi du bokk ak keneen am na koo xam ne itam tijjiliyaat bi muy jaar ak yii dafa bokkul yii may wax nag ku taxawul ci maqaama bi daanaka dooma dégg doo xam ay tijjiliyaat lu mu doon waaye am na benn bindkat bu ñu naan docteur Afif Tabara bind na ci téere bu mu tuddee at-tasawufu indi na juróom benn fukk ak juróom pour xam ne lan moo di sophisme waxoon naa ci njëlbeen wax bi ne ëpp na ñeent fukk mooy kenn gi nii andi na 65 taarifan li maa huwa tasawuf kon nag xam nga man dama ciy tibb rek mbokk yi mu bokk yàlla jullit bu sell bi nga xam ne moom sofi la sofiyanke la wala sophiste la moom mooy ki nga xam ne gëm na yàlla maa ngi gën a leeral waaye gëm na yonent bi li ko yàlla yónni woon waaye dafay dëppale appliqué lépp lu mu mën ci ponki lislaam yi ci ponki diine yi moo xam taxawal julli
moo xam joxe azak la moo xam weeru koor la moo xam aj néegu yàlla bi la te itam foo ko fekk mu ngi dox jëm ca kanam di jaar ak dëkkam di selal roxam pour jéem a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga waxoon na ni Sofi ba dëkkoon Kaolack dafa waxoon ni ida saara xayru nnaasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baid gis nga waxoon na itam ni raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainati muxassas man gis naa yonent bi mu bindal ma mu yaxal mooy mu nangu ne man may ambassadeur am ci umma bi loolu yëpp ci soufisme la ay waxal ci yoo xam ne wax naa la ñi ci dëkk ci réew mi la ñu ci wax boo ko doon indi tey du jeex waaye ñi dëkk bitim réew lañ ci indi lañ ci wax du jeex wante salafu saalax min hadihi al umma wax nañ ci ay wax rëdd fi ay sóobuwaay yoo xam ne yu bari la ci soufisme mbokk yi nu mbokk yàlla dama bi nga xam ne bëgg naa soobu yoonu yàlla pour àgg ci pays borom ña mën nañ ko wax kooku fokk mu romb ci maqaama yi ma la tudd loon sànq yi muy yu bari te jafe àgg na mbokku diine yi mbokk yàlla li ñëpp a xam daal mooy am na sax ku góorgóorlu julit bu am xam-xam bu góorgóorlu ba woon omat boppam ba nekk suufi bu sell ba am ab cër bu rëy ba dem ci maqaamu shuhud nga xam ne xolam léegi day dem ci shuhud loola jagleeg yàlla rek la ko yàlla jagleel ñenn ñi ak bëri tudd yàlla ak bëri wéet ak bëri jaamu yàlla ak maandute ak am njub ba nit omat boppam ba dem ci pays yàlla ba nekk suufi nekk aarif ba nga xam ne xaataram dootu dagg ci yàlla loolu dante néew na itam am na waaye la gën a bëri daal duñ mën a am loolu lu ngay da nga sori mbindeef yi da nga xotti itam ay kiiraay yu dox sa diggante ak sa borom am na ay kiiraay yu dox diggante jaam bi ak boromam ba du am shuhud ba du nekk maftu ali ba du jeex ci yàlla ba du far ak saxam ak sax ak keneen ba du àgg ci péyu ñàkk bi ñàkkal lu ne loolu ay kiiraay la yuy dox diggante nit ki ak mu àgg ci loolu dox diggante nit ki ak mu jege gépp ak jege wala boo mu sori lu dul yàlla gépp ak sori ak sell boo xam ne amul benn lënt ak nëx-nëx ak àgg boo xam ne borom du faccati du dogati ak daje boo xam ne borom du ko ñàkkati su boobaa nag nit kii mel noonu wala mën a xam li may wax te mën koo nekk kooku bu àggee ci maqam boobu dootu mën a génn ci fanaaw yi ci jeex jëm ci yàlla dootu mën a dellu itam ci des jëm ci yàlla lu may ay jamono su ko defee mu boole ñaari maqaamul farq wal jam naam ñu mel noonu nag ci kibaaru sofi yi muy sofi yoon yu mag yi ñu ragal yàlla yi ñi nga xam ne soobu nañ yoon woowu te kenn amatu leen sax kenn yorul leen sax amul kenn ku leen tarbiya yar seen bakkan ak seen roxo bi ñu àgg ci ñu yar seen bopp ci seen bopp waaye loolu ñooñu mën nañ ca àgg waaye buñ ko melee nag fexee ba melal ni nit dafa leen di të boo yaree sa bopp ci loolu ba mel noonu yàlla may la ko doo mën a dugal kenn ba mel noonu ba mu àgg ci baaxaru sana waaye yow rek yaa cay mën a nekk su ko defee nag kooku ñooñu bu ñu yóbboo seen bopp ba dugg ci géej ak jeex googu ba sóobu ko danañu yuuxu nag danañu dégg sax seen ak yuuxu waaye nag amul kenn ku leen mën a xettali ndax dañoo amutoon kenn ku leen sóoboon ci loolu moo tax imaamu Sukayri mul al Iyaashi bi ma waxoon alfasi min kibaari al ulama waxoon na ne laysa fi lkutbi wa dafatiri ilmun innama al ilmu fi suduri rijal waxoon na ne nga ca téere yi kat ak kay ñi bind xam-xam nekku ci ndax loolu xam-xam mu ngi ci dina góor mooy fokk am ku la omat jël xam-xam bi sotti la ko mu dugg ci sa dënn nga xam ko waaye boo demee yow kenn boo duggee doo génn ci wa kullu salikin bi duni qaidin yuqafu lahu safinatuhu wa yuxrijuhu ida arada an yaxriqa fi hada albaxr alladi la saaxila la képp ku soobu nag maslak bu ami dégg boobu te amoo ku lay omat sa gaal mën a dem ba yàgg mu taxaw wala ñu teeral ko mu taxaw balaa ngay lab ci géej gi nga xam ne amul ak tàkk
loolu nag ki lay def loolu keneen nag ku la jiitu wala gën la xam loolu ci mbiram ak yitteem la koy def waaye boo amul ku la ko def loolu moo taxoon Saalum boo wax ne kooku kon fa halaakuhu muhtamal boo moytuwul rek dana woote wax lu nekkul wa ala hada kon nag war ngaa wuteeg sa bakkan li muy woote jëmee ci li mu lay xëcc war ngaa wuteeg seytaan li mu lay woo li mu diir jëm ci xam nga Al-Busayri waxoon na ne wa xaalifi nafsa wa seytaana wa asihima wa inhuma maxadaaka nusa fattahim nee na nga wuteeg bakkan ak seytaane nee na bakkan ak seytaane mu ne ñoom ñaar ñooñu buñ la bëggoon a leeral ne dañ lay laay biirut mu ne bay boo nga tuumal leen ne loolu du dëgg gis nga bakkan ak seytaane ñaari kiiraay lañu yoo xam ne dañuy teree nit ci mu nekk suufi bu sell dañuy teree nit ci suubu yoonu yàlla mu jëm ci yàlla naam وسلوك طرق الصوفية لنيل رضا الله تبارك وتعالى والقرب منه والدخول إلى حضرته تعالى يحتاج إلى حبس النفس في المكاره كقلة النوم وقلة الطعام والشراب وتعويد النفس للمشقة في كثرة الذكر والتفكر في الله تعالى بوبغي الصوب يوم الصوفية كتب لك الصوفي وقنا بالسلام دوكو نك رك تي واخ دنجكاي نك تي جف ak takayuf nga toog ba concentré wu ba nekk ko ànd ak dimbal ak ku lay sóob ci yoon ba ngay dugg ci pay yàlla boobu loolu nag day aajoo nga tëj bakkan bi ci metti te neex yàlla ñu ba ko nga tëj ko mën ba ko lu mel ni nelaw nga néewal ko lu mel ni lekk nga néewal ko naan yu neex nga néewal ko neexal bakkan coono dal di ko tàggat ci bari lay tudd yàlla ak xalaat ci borom bi tabaraka wa taala waaye lii nag da ngay ànd ak ulul albaab ngay ànd ak kenn ci ñi nga xam ne seen bakkan sell na te teey na seen ruuxu set na sell na su ko defee ngeen bokk di wéy ci julli ak zikar ak ñaan ci yëpp waxtu suba ak ngoon loolu moo tax alquran waxoon ñu wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajha suratul kahfi la tëjal sa bakkan tëj ko téye mu ànd ak ñan jaam yàlla salafu salah sufiyoon yi ñu baax ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla suba ak ngoon te duñ ci jóg te yàlla rek kay tax mbokk yi ñu bokk yàlla kon tarbiyatu nafs ala tarbiyatu nufusi wal arwaax yaa sa bakkan yaa sa ruuxu wala ñu yaral la ko moom rek mooy ñu taxu duxul ila xadarat rabb moom rek mooy caabi dugg ci péer yàlla bi ndax it loolu day jox nit mu mën a muñ mën a tëj bakkan képp koo xam ne yàlla may na la nga mën a tëj sa bakkan muñ yu neex yi te dagalu ba du ca dem yu baax ji ca metti ba mu def ko faqad aataahu llahu al ajra al waafir bu duni taab wala xisaab yàlla dig na la dana la jox ab yool boo xam ne bu lëw la du ànd ak coono du ànd ak xisaab alquran wax nañu ko innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab al aaya mbokk yi ñu bokk yàlla bakkani doomu aadama nag ay bakkan la nit ay bakkan yu bari la yoo xam ne am na yu gën ak yu gën bakkan bi gën ci bakkan yi nit ñi mooy an-nafsul mutma'inna mooy bakkan boo xam ne bu dal la bakkan la boo xam ne bu am itminaan la bu dal xol ci yàlla bu wóolu la wala takun nafsun mutma'inna illa ida kaana mu'minan haqqan billahi ta'ala wahdahu wal imaanu billahi la yakun illa ba'da al-ikhlaas wal ikhlaas la yakun illa fi al-bu'd illa ida kaana لا يكون في العبد إلا إذا كان يعبد الله معتقدا بحضوره أمام حضرته أو مشاهدا لها باليقين وهذه النفس هي الزكية العارفة الغارقة في بار الشهود ولهذا يقال لها بعد الموت إن كان هناك موت يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي من سورة الفجر mbokk yi wax naa lu jafe tekki dama bëgg wax ne bakkanu nit bakkanu doomu aadama ay xeeti bakkan ba ci gën nag mooy bi ñu tuddee mutma'inna muy bakkan bu dal ci yàlla loolu nag bakkan du ko am lu mooy mu nekk ku gëm yàlla dëgg gëm yàlla bu jaxasoo dara yàlla daal wéetal ak iman boo xam ne
iman boobu itam du mën a am lu mooy nit ki da koy boole sellal yàlla rek tax sellal du mën a am lu ma ci jaam bi lu mooy day jaamu yàlla fas teew ak yàlla ci kanam péyam bi ne ci la koy jaamoo mu am shuhud ci xolam nekk maftu alayhi qalbi def mushahada yàlla bil yaqin fekk mu wóolu loolu itam du mu rek mushahada boo xam ne da koy defle da koy foog muy am wax moog chaq waaye mushahada bil yaqin laa bakkan bi mel nii nag moom la ñu tuddee nafsu zakiya bu sell bi moom la ñu tuddee nafsul arifa bi xam yàlla moom la ñu tuddee nafsul gariqa bi lab ci baaru shuhud ci géej ak seede yàlla seedu yàlla loolu moo tax bakkan bi su dee dañuy wax borom ne eey yow bakkan bu daloon di xel ci yàlla dellu sul ci sa borom nga nekk di ku ñu gërëm nga nekk di aji gërëm nga nekk ku ñu gërëm nga dugg ci jaamu yàlla yu sell yi nga dugg ci sama aljanna ji suratu fajr mbokk yi mbokk yàlla mboolem maqaamaat yi nga xam ne tuddoon naa leen sànq te nit daf caa war romb bu nekkee suuf yi ba ca gën a yëkkatiku ci maqaama yi te gën caa rafet mooy maqaamul ubudiya maqaama bi gën a yëkkatiku moo gën a kawe ci maqaama ji ma la wax mooy maqaama ubudiya mooy jaam bu nangul jaam wala yàlla nangul ko ne ab jaam la amul benn maqaama bu gën a kawe maqaamul ubudiya amul benn maqaama bu gën a kawe bu gën a yëkkatiku bu gën a neex maqaamul ubudiya ku ci àgg rek kooka àgg na ku ko am rek kooka am na martaba bi gën a kawe ci doxam sayru jëm ci yàlla fu muy mën a yem mooy maqaamul ubudiya sayru jëm ci yàlla ma ngay yem ci maqaamul ubudiya moo tax yàlla ne wa inna ila rabbika al muntaha wax naa ne kooku àgg na ndax péeb yàlla bi péy ba nangu ne yow ab jaam la àgg nga ca kon àgg nga képp ku sóobu woon fi mu bëggoon a jëm àgg nga ci maqaam boo xam ku ko àgg ku fa àgg dootul jaam dootul topp lu muy yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb ci xol ak làmmiñ ak ci jëm ak ci ceeb am na ñoo xam ne maqaam boobu la ñuy firee ixlaas nga xam ne muy ixlaasul imaanu billah te loolu mooy tamaamul ubudiya moo tax yàlla waxoon ne wa maa umiru illa li yacbudu allaha muxlisina lahu ddin hunafa ci suratul bayyina doo ko xam wala doo mbokk yi nu bokk yàlla kon li nga xam ne mooy tegtale li ma waxoon sànq ne maqaamul ubudiya moo gën a yëkkatiku ci maqaamu nubuwa ak wilaaya mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla joxee maqaam bi gën a kawe dëggal ak yonentam wàccee ci moom téere dal di ko woo daf ne ko eey yow yaay sama jaam bi nekk gi mu nekk jaam bi yàlla loolu mooy maqaam bu kawe boobu nangu gi borom bi nangu ne kii ab jaamam la jaam bi itam nangu ko ba borom nangul ko loolu maqaam moo gën a kawe moo tax it lépp lu yàlla jox ab yonentam bu boobaa ab jaam la ko fay tuddee du ko tuddee foofu mukk ab yonent gis nga ko ñu wàccee ci moom alquran te loola muy dëggal ak yonentam jaam la ko fa tuddee alhamdulillahi alladi anzala
ala abdihi alkitab loolu moo ubbi suratul kahf boobu anzala ala nabiyyi waxul ala rasulihi dafa wax rek ala abdihi naka noonu am na beneen maqaama bu sell bu koy muy maqaama ba ñaan ak yéeg ci yàlla ba ci kaw asamaan juróom-ñaar ba ko yàlla joxe tuddeewu ko mukk ab yonent tuddeewu ko fa mukk rasulul nabi waaye dañ ko fa tuddee abdu ab jaam moo tax ma ne maqaamul ubudiyya moo gën a kawe ab yonent lu mu koy koy maqaamul ubudiyya bu ci jotul li gën a kawe gis nga ba ko yàlla rañaan bi mu ko tuddee subhaana alladi asra bi abdihi laylan sàmm ñeen ne yàlla mi rañaan ab jaam waxut bi nabiyihi ndax mënoon na ko wax kooku waxoon naa kay muy faatix suratul kahfi waaye kii muy faatix suratul isra mbokk yi ñu mbokk yàlla ci li lépp nag moo tax ma ne yegg ci maqaama ubudiyya nga am gannaaw jeex ci yàlla loolu mooy lépp def ku fa àgg nga wilaaya bu fekkoon ba ak yonent tey am la boo ca jotee rek jël nga ak nubuwa wala ak risaala waaye bu yonent amutut maqaam bi ci tegu mooy maqaam ubudiyya boobu moo di ak wilaaya wala aarif xam nga kullu aarifin waliyun wa laysa kullu waliyin aarif dégg li ma la wax kon baadul awliya xayru aarifin loolu rek la ma wax képp koo xam ne aarif la waliyun wala ñëpp nekkuñu ay aarifun kon lenn ci wali yi àgguñu ci maqaama maarifa ba nekk ay aarifun waaye gis laa alquran ne maqaama ubudiyya boobu boo ko jotee baadal sanaa'i fillah mooy lépp la fa moo tax alquran di ñu wax naan ba tey ci suratul kahfi linaalika alwilaayatu lillahi alxaq kon loolu moo di wilaaya mbokk yi moom mbokk yàlla jaam bi nga xam ne tey suufi lañ ko tuddee wala jëm maqaama bañ ne ab suufi la wala arif la loolu nekk tuddee ko mu sóobu sóobuwaay bi ba yàlla may ko mu xam yàlla wala mu am mushahada wala mu seetlu yàlla mën naa jikkoo nag ci jikko yi yàlla wax mu ñeme ma wax jikko yi yàlla ndax waaye jikko yi yàlla wax laa ñeme wax su ko defee kooku dana génn ci lépp loo xam ne lu laa fasal ay lënt la ñuy ànd ak doon ñëpp su boobaa kooku dañuy joyal ci moom di ko tuddee tur woo xam ne dëgg-dëgg nag kii mooy suufi kii mooy aarif mooy ki nga xam ne aarif lañ koy tuddee loolu nag nit ñi dañ caawante ndax moom wax ji may wax ni bu fekkee ne yàlla may na la ci lii xam-xam mën nga koo déglu fekk doo ko xam wala doo xam lépp dafay wóor na ñu wax loo xamut yow boo amee xam-xam te xamoo ko daf lay wóor ne kii kat mu ngi wax lu ma xamut mu ngi tibbee foo xam ne àdduna fa mu ngi kon nag xam-xam baa ngoog maqaam baa ngoog suufi dëgg-dëgg la ñu noonu hada suufi la aarif min xilaali zaati suufi bi nga xam ne aarif la day wax ci biir jëmm jëre law kaana tasawufu rasman la xusila bil mujaahada gis nga tasawuf bu fekkoon ni dafa ñu rëdd rek wala muy programme comme programme yi école nga xam ne dañ ciy jaar rek am diplôme ba kon ku sonn rek jot ci nekk suufi dëgg-dëgg nekk aarif bu fekkoon ne mujaahada rek ci lañ koy amee kon ku sonn rek jot waaye loo kaane ilman la xusila bi taalim bu doon am xam-xam it kon boo liiree téere yi rek dal di jot ci maqaam boobu dal koy xam waaye taxalluqun bi axlaaqillah in saxa taabir jikko yàlla mooy jikko ji yàlla wax maanaam ataxalli bi kulli maa yurdihi loolu la bëgg a wax na nga takkaayoo lépp luñ gërëm rek loolu la bëgg a wax lépp lu yàlla gërëm boo ko takkaayoo mooy jikko yàlla indi ak sori lépp lu yàlla gërëm loolu la soo fi dëgg-dëgg noonu la day jikkoo li yàlla gërëm di sori lu yàlla gërëm te yàlla gërëmut kéefir gërëmut ak bon wala yarda li ibaadihi al-kufra wa in tashkuru yardahu lakum alquran wax na ba tey yàlla walakin kunu rabbaaniyyiina bimaa kuntum tuallimuuna alkitaab wa bimaa kuntum tadrusuun bu leen nekk rek ay aalimuun ay ulama waaye da ngeen di nekk rabbaaniyuun da ngeen di nekk rabbaaniyyiin nekk ko jóg yàlla gis nga boobu baat nekk rabbaani
insaan rabbaani nga nekk ko jóg yàlla sa yëngatu sa dal sa dox sa wax sa teew say nelaw sa dund sa dee lépp nekk yàlla amul leneen lu nekk ci lu nekk yow wala lu nekk ci leneen lu dul yàlla nga génn ci xëyri wal xëyriyati mooy kunu rabbaaniyiin bimaa kuntum tuallimuuna al-kitaab bimaa kuntum tadrusuun loolu alquran mbokk yi فالعارف الصوفي بجميع يجمع بين الوازع الشرعي والحافظ الروحي كيف كنا عارف له الصوفي لدك فكم بالي ñaari dëkk am na lu lay dajj ci sharia bi boo ca ba dara waaye am na luy banax roxo gi mu jëm ci kële ba waxtu ne na ca يعمل بظاهره بكل مقتضياته ومطلبات الشرع ويجمع بباطنه مع الله تعالى في نطاق الحقيقي قالوا المجد فيرى من خلال هذه الوضعية أن التصوف ذكر مع اجتماع وود مع السماع وعمل مع اتباع من يعرف في دقنا دي بورا دقنا دي لكي بمخ لكي تري لكي جج تشريع بل مدين لمدفقه لمترى مبايبه أي لكي بمخ تروحه بمستنى بجنة الغير والغيرية لدود يالا مجنة تلف وقم يلدنا قصتنا شريعة بجبادة تباتنا من سل ديجنت مبيان تولى حق تقول ما بنجي كتير بوبو نكون كنتصرف لك ما يتودي يالا ما ذكر أقبله أكو بيجي أكو ديجي أجف أن لا تقصد إلا بنو تصرف أما إن تصرف ذكر مع اجتماع وود مع السماع وعمل مع اتباع ذكرنا عن اجتماع موالي مقامات الفرق والجمال الجيد ويود مع السماع بني ديد ويدني يب ديجيا جفله ويدني توقتي السنونة دون بداية لوسس بقية فالعارف الصوفي في بعض الأحيان يكون زاهدا لا يرى الدنيا أو يراها نظرة احتقار عارف بما قبل الصوفي دق له يعني دبل يوحنا الصوصي عارف الصوفي بالدق ما يكن يقام يبقى في ددو أجنة دو جزء أجنة لمي ديكو قال بطو قير ديكو قال بطو ناك القصة كم ددو أجنة دول صلاة يستغرق بدأ أجنة دول يأتي نخرق بدأ أجنة دول تدك السفرق nit ki mën naa sol yére yi rafet te fekk dafa dëgg àddina ndax moom dafa gisu taaru yére ya daf koy yëgut gis na rek ne luñ santaane la ci zahir mu di ko def waaye ak xolam du ko yëg ak xolam du ko yëg ba du xeeb itam ki nga xam ne amul yu rafet yooyu bu lekkee lu neex du yëg ne neex na xam nga yàlla boo ko xasee yëg boo ko mosee ba yëg ba mu saf la yàlla rek ay neexati dara du lu neex du neexati lu naqari du naqareeti lu rafet du rafetati lu ñaaw du ñaawati ndax zawq bi nga xam ne am na ko ci yàlla loolu moo di dëddu àddina loolu bépp jaam bi dox jëm ci yàlla am na ay kiiraay yoo xam ne yu tànn yoo xam ne day gaaral ci sa kanam diggante dëgg gi ak mbindeef yi yooyu nag foog nga dëddu leen foog nga seetlu leen xam ne gaar yi àddina yëpp dañoo ñëw kat di gaar pour dox sa diggante nga àgg fi nga jëm nga xam ne daanaka ay sobele yu lay tiimal ba doo àgg amoon na kenn ci ñoom ku waxoon ne law anna dunya bi xadafiriha uridat alayya wala uxaasibu alayha لكنت أتقدرها كما يتقدر أحدكم الجيفة إذا مر بها أن تصيب صوبه نينا كانت صوفيوني وانا دبلا دي مي عندي اك صوفي من ادنا بي ندون ليپ mu ak bànneexam yeeg am ya ñu gaaral ma ko ne jëlal jëriñoo ëllëg kenn du la ko xisaab kenn du la ko toppee defal la neex ma ne su boobaay man danaa ko siiflu lu kenn ci yéen di siifloo bu romb woon médd mu ngi wagee ay yéreem pour bañ dara toq ko ca moom lay defar addina man
mbokk yi ñu bokk yàlla kon nag nekk suufi wala sofiyanke wala sophisme wala sophiste wala ñu ki ko nekk daal mooy ki xam yàlla léeg-léeg mu jeex bokk ba bakkanam jeex ba du des lu muy yàlla léeg-léeg mu am sawra jóg def révolution dal di jeqeeku dem infial yaram jëmm ji am yi muy def waaye léeg-léeg it muy jaar ak bakkanam jaar boo xam ne itam ju jërme la du jërum dara ndax day mujj fàddu ci amab yàlla kooku la ñuy wax ne suufi la min xilali nafsihi waaye walakin laysa suufi bi marqaati ji nga suufi yaa ngi dul ne mooy borom sagal yooyu rek du nekk itam ñax boobu rek du borom sa jaade ak der ba toog ci rek du ki nga xam ne melokaan bu ñu wane ci bitti rek la du ki nga xam ne aadam yi ak ziyaat yi ak colam nga rek la waaye suufi kay mooy man la wujuda lahu comme suufi mooy ku dem ci yàlla ba yow amatoo yàlla rek des mosu nañu ne Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib radiallahu anhuma ne ko yow saaba bii di Abu Dharr al-Ghifari waxam ji mu wax yow Xuseyn loo ci xam mu ne lu mu wax mu ne moom dafa ko ne al-faqru ahabbu ilayya min al-ghina wa as-saqmu ahabbu ilayya min as-sihha moom ne waxoon na ne ñàkk moo ko gënal am waxoon na ne itam feebar moo ko gënal wér noo déggee waxe Abu Dharr ji Xuseyn ne rahimallahu Aba Dharr ana fa aqul إن من اتكل على حسن اختيار الله تعالى لم يتمم غير ما اختاره الله عز وجل وإلى هذا المقام يشير أبو عثمان الحيري بقوله منذ 40 سنة ما أقامني الله في حال فكرهته وما نقلني إلى غيره فسقطته أسأل من غير يملي عليه أبو ذر من الصوفي والبري دعم الصحابة لكن الصوفي البنان يكون من الأمام wopp sax moom mu gën a ndax boo ñàkkee amul dara lenn lu dox sa digg ak yàlla waaye boo woppee itam sa xel yépp ci yàlla lay nekk ku seen ne yàlla ko yàlla yërëm waaye man de damay wax rek ne man képp ku sukkandiku ci rafet ak tànn bi yàlla nga ne def tawakkul doo tànn dara nga bàyyi rek ba yàlla tànnal la lu yàlla tànn rek nga tànn ko loolu mooy maqaama bi gën a kër Abu Usmaan al-Xayri waxoon lu mel noonu ne man de diram ñeent fukki at lii yàlla duma teg ci menn mbir ma bañ waaye yàlla duma taxal yow ma ci menn mbir ma ma sànge ko wala ma mer ci loolu mooy tawakkul baag sa bopp yàlla rek def nga li nga war a def waaye baag sa bopp yàlla kooku suufi la mbokk yi ñu bokk yàlla bu ñu waxee nii yoon wi gën a gàtt jëm ci yàlla daal moo di tasawuf mooy soufisme yoon wi gën a gàtt jëm ci yàlla daal moo di soufisme bu ñu waxee loolu muy tekki rek moo di ne kon yoon wi gën a gàtt ndax suufi la xaqiqi fokk mu jéem a am yàlla fokk mu ragal yàlla fokk mu digle def yu digle fokk mu bàyyi yu tere fokk mu sàmm ci jikko yi naññe yi ak mu yàlla yi ak yu xaraam yi képp ku meloo melokaan yii nga xam ne ñu sant la dal di bàyyi jikko yi naññee dal di jaar ci maqaamu buur yàlla yi dal di bëgg yàlla ak ab yonentam yàlla gënal ko lu dul yàlla kooku àgg na fi nga xam ne àgg nekkatu loolu moo tax mbokk yi man may wax ni إن الطريق الوحيد للوصول إلى الله هو التصوف وين يوم ما في أم تك بق واحد امتيال يوم وراء إحنا نمودي تصوف أمنا نكمل أي رجل أمنا أي يوم أمنا في نيكوي ورجال ما جت أي جورم أي فقم تدورنا نين سانك بمي تامبل كلنا لا نقول تنكتي لذا قبل مودي الصوفيسم الحمد لله ما قبل بجاه لا نقول تجي الصوفيسم da ngay dem ba indi ci beneen bunt bu ñuy wax almaarifatu billah muy xam yàlla te xam yàlla lenn rek la ci su boobaa itam da ngay daal di am nag ay coow yu bari yoo xam ne jàngkat yi borom xam-xam yi indi nañ ko ca imaamu Shaarani wax na ci loolu wax joo xam ne ju gudd la joo xam ne su ma ko fi indi woon du fi rek waaye wax ji ma nga teeree ci al awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wal qabl wal bahr yàlla moo njëkk mu mujj moo feeñ moo nëbbu amul lu njëkk amul lu mujj naka noonu mu'tazili ne nañu dem nañ bay ñëw ci gis yàlla ak ci bët mais mustaxil la am naa werante bu bàyyi woo xam ne xew na ca waaye xëy na yeneen jamono ci yeneen waxtaan mën na sele na indi laaj ci loolu ndax waxi mu'tazili jaaru dañ ko yóbbu ci usul yoon yi lañ ca wax
yóbbu ko ci mooy benn li ci wax ñoom nag am nañu nit ay usul yi wala ñu wax nañ ci loo xam ne lu bari la kon nag mbokk yi ñu déglu sufiyaan yooyu ñu ko defee ci Abubakar ibn Sadiq ak Xuzayfa Abu Musa al-Ash'ari Suhayb Ubaadata ibn Saamit Kaab ibn Ujra Amir ibn Saad Abdurahman ibn Saabat ak Hasan al-Basri ak Hasan ibn Ali Ikrimata itam ak Abu Jawza ak Daxaak as-Sadi ak Ataab ibn Qaatil ñoom ñëpp boo demee ci téere ñoom Kashful Bayaan muy marja saabi daa fekk seeni wax ci mbiram tasawuf al-Imaam Shaafi'i radiyallahu anhu doon na wax ni law lam yuqin Muhammad ibn Idris annahu yara rabbahu fi al-aaxira maa abadahu fi dunya bu fekkoon ne wóor na ko moom Imaam Shaafi'i di gis yàlla yawmal qiyaamati kon du ko sax jaar mbokk yi ñuy déglu kon ñu ngi leen di tàggu waaye ñu ngi leen di ñaanal ngeen dem ci waxtaan wi lépp loo ci xam ne itam gis ngeen ko ci mu nekk di ak manqué ci man la lépp lu ci jot itam ci man la waaye ñi nga xam ne tudd naa leen te cité leen ñu wax nañ ci lu bare bare ñoom ñu matal leen imaamu Shaarani ñoom doon na wax ne samitu Cheikh Ali al-Marsafi yaqul fa xukmu daakiri kaman yujibnu xaasal al-masdi bil xasan kii si kat yi tudde yàlla mooy ki nga xam ne ma ngi ñawal paakam wala jaaseem pour koomaat gi dañ kon tudd yàlla wala zikkar tudd yàlla lu bari mooy li nga xam ne mooy dindi koomaat ak xol ba nit ki nekk suufi boo xam ne bu sell la waaye nag day aaju nga ànd ak ku lay tegtal yoon balaa ngaa réer mu achir waxoon na ko ñu ne yasabu cheikhan aarif almasalik yaqihi fi tariqihi almahalik wa yuzkiruhu llah ida raahu wa yusilu al abdi ila mawlaahu mu ne kuy jëm ci yàlla di sóobu da ngay ànd ak say maître bu xam sóobu waaye nga xam ne mën na laa fegal ci yoon wi jëm ci yàlla yi moo xam ne lu am dëgg la muy pour nga nekk suufi yoon lu am dëgg la te boo sàgganee ali tarxis daan dal di alku kon ngay ànd ak ku xam yoon woowale koo xam ne dalay fàttali yàlla boo ko gisee te koo xam ne mën naa yegg weer jàmm dem ci borom ba kon mbokk yi ñuy déglu du ñu def lu mooy tënk ko foofu rek di leen tàggu ba beneen jamono ci beneen daje di leen gërëm itam ci déglu gi nga xam ne moom ngeen ñuy déglu muy waxtaan bi nga xam ne moo di tasawuf islam wala boo nga wax ne mooy tariqul wusuli ila allah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh